Cheikh Abdourahmane يا من يدعي الفهم إلى كم يا أخلوة تعبي الذنب والذنب وتخطي الخطأ الجم أما بان لك العيب أما أنذرك الشيب وما في نصح الريب ولا سمعك قد صم أما نادى بك الموت أما أسمعك الصوت أما تخشى من الموت فتحتاط وتهتم فكم تخطر في السب وتحتاج من الزهد وتنصب إلى اللهب كأن الموت معا وحتى متجافيك وإبطاؤك لا فيك طباعا جمعت فيك عيوبا شملها انضم إذا أصبت مولاك فما تقلق من ذاك وإن أخفك مسعاك فلظيت من الهم وإن لاح النقش من الأصفر فاهتش وإن مر بك النعش تغاممت ولا غم وعاصي ناصح البر وتعطاس وتزور وتنقاد بمن غر ومن مان ومن نم وتسعى في هوى النص وتقتال على الفز وتنسى ظلمة الرمس ولا تذكر ما فم ولو لاحظك الحظ لما طاح بك اللحظ ولا كنت إذا الوعظ يلا الأحزان تغتم Cheikh Abdourahmane ستزري الدم bismillahi rahmaani rahim man seen mbokk Abdourahmane maa ngi leen di nuyuwaat waaw man dama tukki jéggi jamono ñëw ci dëkk bi ñu wax li waa Sams ci ginnaaw bi yonent bi gàddaayee ba mu am ay siècle yu bëree bëri ñun ñi ngi ci at mi di ati 2019 bi nag dañ cee ñëw am lu ñu organiser fii ci li waa Sams dañ fay organiser benn xew bu mag buy fanaan ba bët set pour lan pour màggal guddi yonent bi alayhi salaam parce que ñu ngi ci weeru gàmmu comme ni ñu koy màggalee ci mbooleem goxi àdduna bi yëpp moom guddi gi waaye tey suñu wàllu média ñi ngi ko jëmale ci xew yi nga xam ne moom lañu organisé fële ci réewu Sénégal tey jii na ngeen xam ni bahru xamis ci boppam toujours mi ngi sànni ay vague leer yu naaw bay pesante ko yóbbu suufu Sénégal yàgg na ko yóbbu suufu Sénégal ak suufu gànnaar ci biir vague yooyu am na ay géeji leer yu ci soso géeji culture wàllu xam-xam ak njub géej yooyu mujj nag nekk place ay suufu yanke ay góori yàlla yu xam yàlla jubóog seen boroom di yar di sellal dëkk ci place yooyu tey ci dëkk yooyee góor ñoo xam ni commerce yitteelu leen jaay jënd ak jaay yitteelu leen ba taxtalu ñoo jaamu yàlla ay albarakatu a'lamana allahu ma al akabir ndeke barke mi ngi ak mag ñi yàlla ñu xamal loolu barke mi ngi ak mag ñi yéen dañoo organiser nag ci guddi gi ci dëkk yi ak yeneen ay xew yoo xam ne day continuer ba bët set pour màggal guddi juddu yonent bi alayhi salaam guddi gim nga ne àdduna léegi nag dañ fas yéene nañoo jokkoo insha allah ak suñu correspondant yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk yooyu jokkoo nañ ak correspondant bu njëkk bi correspondant bi liggéey ci agence Seydina Muhammad bi tasaare xabaar yi ci dëkk bu ñuy wax Mbàkke Baari suñu correspondant boobu mooy Seydou Aliyin Badara moom la ñuy wax Nibrasul Asqiya Mbàkke Baari nag dëkk la boo xam ne ki ko sos nitu yàlla la bu mag bu siiw ñu ko Cheikh maam Ahmadou Bamba Mbakke di xaadimu rasul radiyallahu anhu وبير جديد سبيلا
bilaay dan Cheikh Bamba bada trat ratazol bilad wa sabidol wa bi jadidi sabela bilaay dan Cheikh Bamba bada trat ratazol wa bi jadidi sabela bilaay dan Cheikh Bamba salli wa sallim ala مولد الجلال لخينات الخلايا جنبي مولد المعصمة مبارك مكرم كسمات مهاجم على سيد جنبي مولد المعصمة مبارك مكرم كسمات مهاجم على سيد جنبي تعظيم بسنته يقولنا الجنة بجعل منة هدام لمخلص سينبي فمن يعصي مولدا نبينا بدلنا حياة الخلايا سينبي فمن يعصي مولدا خيرت أحمدا فكسرت سيد هدام بدل بخير سينبي فكل من أنفق فيه خير سرفنا ولو بخد كي نبي فينوا كما نادى يوم أنين وصبر ويوم بدر والنزار كي نبي فمن ياتي مولدا نبينا باب الهدى كي نبي فكل من قتل مولدا أبطال الورايا معصما مبصرا بدكر شيخ بامبا فينا وخسفرا مما جم البصرا فلا نحن bala ñoo jokkoo beneen correspondant ñu jokkoo soxna Ndey Astu mi nga xam ne moo ñu toogal fële ca daaray tu tànk yi nekk sit Aynu Maadi xam ngeen ni guddi gii ñoom dañoo yebal ay tu tànk ñu dem dimbule mag ñi ci màggal guddi googu xale yi la ñu yebal ca Mbàkke Baari ñu jàppale mag ñi jokkoo nañ encore ci même guddi gi sunu correspondant bi nekk dëkk bu ñuy wax Njaarnde correspondant mooy Baay Omar Salahuddin diine rek moo ko ñor Njaarnde dëkk la boo xam ni ki ko sos benn nitu yàlla bu baax la bu mag daan yarkat yar na ay nitu yàlla yu bari ñu ko wax Cheikh Alhaaji Malikun ñu gën koo xam ci Cheikh Sidi Hadji Malick Sy radiyallahu anhu ilahi ya ilahi ya ilahi ilahi tawbatan qabla al-manun ilahi ya ilahi ya ilahi lahana ilahi tawbatan qabla al-manun mawdane maninun yow
مذو إثم منين منون غير ذي عد منون إلهي يا إلهي يا إلهي إلهنا إلهي توبة قبل المنون أرجني ومفتاح ومصباح منير جواد مصطفى عين العيون إلهي يا إلهي يا إلهي إلهنا إلهي توبة قبل المنون موطني مناجا مرتضى هاد بشير وليس على المغيب بالظنين إلهي يا إلهي يا إلهي إلهنا إلهي توبة قبل المنون مرجني وعين الخلق عينا قد نهانا يبهت من أتاه من العيون إلهي يا إلهي يا إلهي إلهنا إلهي توبة